nit ki di nga def dara jàpp ni que soo ko defee sa problème dina résoudre alors que li ngay def noonu yàq la gën a jege que defar. Awa Cheikh ak tam boobu bu mu ko defee problème moom fajuwul te teewul tas na famille bi parce que soo leen remarqué après loolu Sadikh mu ngi continuer di ko toroxal su ko gënul yokk ci la Leila jàppee ni que Fa moo tas moo yàq mariage am ci la commencé teg ay pexe contre Fa pour tas yu Fa te ay pexe yooyu moo tax ñu bëri tourner le dos à Fa ba si jëkkëram. léegi Ibnou ci situation yooyu yëpp mu xool que ni lii y a pas de logique parce que mu ngi questionné wu Fa ban intérêt la mën a am pour yàq mariage yu Leila d'autant plus Fa ban intérêt la mën a am pour def lu bon Leila. moo ngi gis que ni léegi Fa ñu ngi koy accuser yu bëri Ibnou ba tey moo ngi questionné Fa lii ban intérêt la ci am Fa la moo tax muy def lii moom foofu ci bopp moo ngi naan fii c'est pas du tout logique Fa di def yenn nii. kon ban lan la fi joxe dafa ne carrément que ni am na ku nekk ci ginnaaw lii di teg ay pexe ci ay investigation ci ay enquête am te alors que bu mu ko doon def ñëpp ay waxam waxi dof lañ ko jàppee ba si Khalil Thiam da ngay naan yow moom genre da ngay naan le fait que maay tonton boobu le fait que ma lay déglu yëpp lu ne dégg na ko ci alors que moo ngi continuer ñu koy jàppee dof ba tey jii trouvé na logique bi lu ko ñëpp di waxee trouvé na la logique. Voilà. Maintenant, ce qui reste, moi, que dëgg bi feeñ na je vais dire une partie de la vérité. Voilà. Parce que dëgg bi yëpp feeñ na Leila xamagul ni que Awa Cheikh moo tas moo yàq mariage am. Voilà. Une partie de la vérité feeñ na c'est-à-dire xam na ni que Leila moo doon def yi yëpp moo doon def acte bi yëpp léegi lan moo ko des le grand